أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم صد لساني نور جناني سافر أماني وسد براي سهل التضير لقط مير فلتكفي جور لمن يراي أنخس إيالي من الضلال وبالألال خالد سراي سنه تاب كل الكتاب وقوم طاوي أسراي يا خير ربي خير مربي تايب تخذ ببات الجاي صلي وسلم على المتابع بكل يحسن بالمتاعي اللهم صل على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci seen taxawaay ak seen gëstu ci lislaam ak sañtu bu baax Cheikh Ibrahima moom ni mu ko daan taxawale mooy ni ko Sëñ Tuubaa santaane la xaw ma yaa si mawlida nabiyuna baabul huda fala yaa subu xada kontarim waa si mi loo xam kooku lu man an faaxe bi mawlidu mu sarfi maalam bi xëyri sarfi wala bi xadri dirhami fa in kaman alar yow ma onne wa sabar wa yow ma badri wa nasar xeral ma fahimi daa waxam ne ku ko def ku ne rek mel nga ne ko teewe Badar ku ci dundalee sa àll ku ci joxe dërëm wala suukar wala ndawal bi sukkarin aw la xam mel nga ne ko teewe Badar ko jàng tuxli cum ndox naan yu nawiru xalbu sarab min sarikal maabil mu jaab wala xalbu yu yi doonaa waan saqaan yax tamit te dañ ñi naan gàmmu biddaa la dama leen kon mooy biddaa boo xam ne biddaa bu yàlla tàmbalee biddaa bu ab tàmbali la tudd kon waaye du biddaa buy firi biddaa ibtidaa lay doon kon ndax loo xam ne yàlla da koy def sant yonente yëpp ñi di ko def malaaka yi di ko def ko koy def ku ne mooy inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yonente bi sax da yaa ayyuha allazina amanu ji day tax mooy day def salaatu ala nabi di julli ci boppam ndax dana bëgg a bokk ci ñi gëm yàlla di ko def malaaka yi di ko def mu ne sant naa ko ñu baax ñëpp te salaatu ala nabi boobu muhammadu ñeenti yoon la ñëw ci alxuraan benn bu ne di 92 4 fois yi boo ko boolee mooy sallallahu ala muhammadin nga xam ne kon da ko julli da ko cee def ba noppi kodewaat ko ci ni mu ko kodeelee wa in yakkaadu lazina kafaru la yasluqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaqulu innahu la majnun wa la zikrun lil alamin foofu na da ko ne musal na ko ci ba noppi ñi doon wax naan dof la mu ne leen doonu lub dof innahu ila zikrun lil alamin day wax ak borom bi wama saay bu ko bi la mañ noonu it waxaat na ko fenn nga xam ne miimal na ko ndof gaay yoon te suñ mag bi ba mu daan wut yàlla di wut yonante bi di réer bokkee dañ doon wax naan daa dox bi mu demee ba mujj ci xam nañ ne fa mujj Cheikh Ibrahima ba muy Sëñ Tuubaa dañ doon daa dox dama leen ko yaa la daale ca ñuy wut yàlla ba ci Cheikh Ibrahima mi ci mujj a génn koo ciy wut ku ne dañ naan daa dof waaye fa nga sa mujj mooy bala sa mel boo ko defee nga yëg ko waaw Cheikh Ibrahima nag ci noonu la ko doon dox rek ni ko gaa yu baax yi daan defee la ko doon xam nga biru ci doxinu bopp mu bokkut ak ni ñu santaane doxin yu yàlla santaane mbégum yàlla lañ ciy sàkku ndax ku bégal yonante bi bégal nga yàlla man yuti rasul faqat ataala fa in tuuti yoo taxtudoo loolu suñu borom ku topp yonante bi topp nga ma te nee na ko ci topp da nga jub loolu yi nag foofu wow yoon nag la Sëñ Tuubaa jaarloo ci képp ku ko yaakaar ci la Cheikh Ibrahima itam jaar loolu ko doon tax si moom bi sunnati yàqudu naa jant bii daal di minati dundal ko ni ñuy defee sunna bañ koo fooyee bañ cee def yi toppale nee na yàqudu na lil minati day yokk ay xéewal may la yiw noonu ñi ko doon defee nag la ko doon defee taxawaay buñ ci am bu weesu biñ ko war tam fii ne mi ngi mel ne nga dem naan ilimaan ci jàkka ji nooy jullee di xam nga julli amul ko salloo kama raaytuma usalli yonante bi julli yàlla da ko waqimu salaatu waatu sakar jooju ba mu ko waxee xam nga da ko wax waaye ba mu ko daataa def Jibril la ñëw jàngal ko julli tisbaar la jëkk a julli te daa ñëw jiite ko tisbaar mu gis ko mu jiite waat ko takkusaan mu gis ko mu jiite ko timis mu gis ko mu jiite ko gee mu gis ko te fajar su mu jiite si waat ko mu gis ko léegi muy moxtaar mi ca daroori bi mu delluwaat bàyyi ba julli tardé su fajar gi mu tardeel ko julli ko niñ koy defee mu gis ko def ko tisbaar def ko takkusaan def ko timis def ko gee nga xam ne da nga gis muxtaar mi gis daroori bi nga xam ne mooy biñu tànn da nga koy gis inna salaata kaana alal mu'miniina kitaaban mawquutan nga xam ne dañ ko bind ba noppi heurele ko wutal koy heure dana la woon nag heure sustu bi ak woon na tardement bi loolee nag ba mu ko Jibril la ko defal ba noppi yonante bi def ko nit ñi gis mu ne nag sàlloo kamaa ra'aytumuunii usalli jullee leen nii ngeen gis ma di ko jullee Cheikh Ibrahima ba muy topp Sëñ Tuubaa noonu la ne ba mu ñëwee ba jub ko Jibril li jiitu fa kanamam raam mu raam musu jootal sëñ Ba musu jootal ko jóge fa nag tegle yoonu teel bi nga xam ne sàlloo kamaa ra'aytumuunii usalli rek mooy noonu nga ci laaj ñu ci Cheikh Ibrahima daan taxaw daal mooy jàkka joo dem daal fekk Allahu akbar nga cee dégg di cee dégg asalaamaaleykum mu jublu penku
daal mu jërut laaj nu ilimaan ji taxawee. soññe bi de mooy ku bëgg lu baax ku ne daa te gannaaw ku ciy jéblu ku ne yaa indi sa bopp ñu bari na ñu koog ba muy jéblu sëñ bi da ko ne noo tudd moo ko yow wax ko nam sant ab gàtt nag bu wutalee boppam ab sërdi war naa mën a fexe ba bañ a ruur la taxan di wut si sëñ bi daal di fekk yaa ngi koy jàpp sëñ bi moom la woon ci moom a nga ci moom fii nag jimboog timmaseeg yooyu la rajo yi jaay waaye dugub bi suuna ak ceeb ku ci ne yaa koy wutal sa bopp ndax sab jumbox la koy sant jaajëf